nit ki nga jox ko xaalis. te ma ko génne waaye yëpp génn ma am combat ñu ñëw toog réunion comme Péjo ni mu koy defee loolu motivation la dafa garaaw. nekk sa génn loolu la dafa nekk rafet. waaw mais nag xam naa yitte yi moo leen ko mayul ak yooyu mais man dëgg fi yàlla amu problème sax. moom ma détaillé nga xam nga moo nekk si loo xamante ni kenn mu si dégg. macha allah maa ngi sant kii waaye yëpp mag ñi fi nekk kilifa ñëpp. Sèye day delluwaat foofu Sèye day delluwaat parce que mais laataa ñuy ñëw ci adversaire yi taxawaayu Lac de Guiers 2 ci bis bi. parce que gis nañ lim ci daj. kooku sama papa la. waaw daa def naan defaat rek. waaw ñoom ni ñu waxee rek sax day tax da ngay wax moom maanaam man damay dem. yéen a fii nii xam nga loolu dafa nekk loo xamante ni ngay bàyyi xel say rek. dëgg la dina wax carrément man damay dem léegi yéen ñoo fi nekk. waaw góorgóorlu entraînement yi ñu leen koy defee entraînement pare daa am lu ñu liggéeyoo jàppale sa bopp. pour bu ëllëgee. moom suñu loolu la ñuy ñaax. waaw di ko nuyu du nuyu président bu baax a baax a baax. di xam nga di ko nuyu Aliou Seye 2 Assane Thiass di gën wàll ba booy ndaw yi ñëpp su ma nuyu damay juum. macha allah gën bi yëpp. waaw di wax ne man maa ngi seen ginnaaw quoi. am na solo waaw ñu topp si ginnaaw Lac de Guiers 2 Aliou Seye Thiat bu waalo. xam nga doxal. macha allah yàlla baax am na solo. bëri nga démb ak Tapha Mbeur daan nga ko ñibbi nga sa kër tekk sa ngem foo jëm ci làmb pour seen adversaire yi. waaw am na seen kay man kay su ma laaj kay. am na seen lay laaj. lan. wala Modou Lo. gis nga ko sax ñoom. surtout Samba Xoyane. day maye sens te ñoom def nañ ci làmb loo xamante ni ku nekk yaa ngi réew mi bu rek moom. bu amul ñëw ñebe de. damay ñaan sens sax su ma mënul am tam ma am leneen rek. waaw mën nga jël mën nga presse mu ngi fi. petit kii nu tey sax loo mu ngi fi tamit. làmb sama génération bu si boole mu bëre parce que tey damaa toll si làmb foo xamante ni sama génération defuñu si làmb man lu ma deful. daanuñu si làmb man ku ma daanu. comprendre nga. tey man trop sax ak ay gàllankoor sax moo tax sax mu demee nii muy heure bi woon naa bëri combat waaye yàgg. waaw mais damay man daal su may wax si mbër. ama seen laay ñaan sax wala Modou. Modou Lo. waaw. Modou li nga gën a métti ci waaw léegi ñoom instant bi ñoom buñ bëriwut ak ñoom ku ñuy bëre. bëri na seen biir ñoom ñëpp. dañuy waxtaan. waaw may sens def Lac de Guiers Modou Lo ñaan combat lañ bëre. waaw ama seen jeex na ñun saa ko la fi bëri léegi. mais yéen seen biir génération bi seen biir. waaw léegi combat yi ah mais gars yi nee nañ génération seen bi sa combat ak Talfa taxawoon na. wala ama seen dem jël ñoom Zé ko ñoom Alioune Seye kon ñoom la mën a bëreel lii buñ bëree toog ñun bu ñuy bëreel lañuy toog di xoole mais nañ ñëw. ñu naan ci nga tuddoon gars yi bu guddi tudd géej waay. kan la Zé ak gamer bi. Kal. waaw ñooñu la mën a bëreel comme que Alioune Seye topp na ko ba sonn mu bañ. ñëpp foofu dañ ko ba sonn mu bañ. tey su bëree wut ak Alioune Seye 2 bëri wut ak ñoom Zé bëri wut ak ñeneen léegi ñoom kat ñoom bëri wut ak ñun ñoom ñuy bëreel ñoom laa bëgg la. ñang baala ñaabu ndaw. naa ñëwal ñang baala ñaabu ndaw. waaw lépp làmb la génération la nag. man daal naa la xamal leen de du ma xas mbër du ma minimiser mbër ba wax mbër lu ñaaw parce que gis nga làmb moom. am na si mbër yoo xamante ni ñoom bu ñuy daan toog si micro yi dañuy xas ñëpp. koo wax mu ne la du champion koo wax mu ne la mënul bëre boo ñëwee saako yi ba jug. di nga xam ne lépp dëgg la mais dama ni ñoom ñëpp ay champion lañ mais ku mos làmb bëre ñu bëri te buñ jëflante nga xam ni xam nga làmb. mais ñang baalo ñaabu ndaw combat boobu combat amateur la. waaw est-ce que tey buñ la promoteur contacté woon pare nga pour bëre ak ñang baalo. maa ngi fi pour ñëpp dàq ma benn làmb. mais ku si am làmb ak man nga xam am nga xale bu bëgg làmb xale bu sérieux xale bu jox cër entraînement xale bu fonk bés. waaw wante torof doon nga mënu woon ñàkk. mais nar insisté si ñaari njool. ñaari njool. waaw mais wax ma lool ndax boo gisee mu dugg ci gox xool kilifa nga xamante ni. bokk na ci ñi dàkk bëri ci làmb laaj ko. pour man am na leneen lu mu soxla ci gox. sa digganteeg Prince ñëpp dañ ko doon lam-lamee na ñaabu ndaw bu jugee ci Tapha Mbeur am ci ndam. digganteem ak Prince lamb mënu ko bañ. waaw. am na promoteur bu ko woo sax. maa ngi pour làmb. Prince ñaabu ndaw. maa ngi pour làmb. mais am na promoteur bu ko woo. Prince. du ma xas kenn champion la moom. de Serigne ñaan am na promoteur bu la proposé la Prince. champion la. yaa ngi dégg mais bu làmb boole na ko rek moom. ñu ma ko minimum moo xas. Prince la bëgg. yaa ngi dégg mais ku làmb boole ñu bëri. ku ma ci am. ku ma ci am man. teg ma sama bopp de. di nga xam ne am nga combat. ndax gis amul mu teel Prince. parce que dafa amoon loo xamante ni sax dafa amoon loo xamante ni ba nekkoon ci yoon di ànd ak ñoom dem ba si biir ay torof ñëw ay ndondom ñëw. waaw ma gisaat leen sama wet. ndeysaan. moo tudd tur nag. ñu toogaat si staff bi ñu nekkaat ci lu bari ñu liggéey. macha allah. yàlla baax na. lu ko wax dara damay ne si biir si noppi. ndax ki daa mere booy.
daa mere booy yi. ni muy waxee ni daa mere booy. sama génération kenn du mu ci dara xam nga waxoon naa leen ko. waaw waxoon nga ko de. xam nga ko de musul ko wax. waxoon nga ko kenn de. daanu mu si. te ba léegi yaa ngi fi nga nekkoon. allo bu ngéwél ba tontu laa daal. bilaay. damaa mbër su ma bëree nii moom sax si li ma jógee sama ko demee nii. mais prince nag du booyu kenn. waaw prince. rek. règlement de compte la de. sama nga génne géej waay. règlement de compte yi bëri na de. waaw démb dégg naa nga ne règlement de compte bi. lépp day leer incha allah. Talfa sax règlement de compte la. règlement de compte yi moom. lépp dina feeñ incha allah. waaw. ay Talfa Mor Kang bu tase. naa xale bi ñëwaat na de. waaw kii ma gis nii. ginnaaw suba ma commencé entraînement. ah. règlement de compte yëpp ay leer. da ngay dellu Kayar wala yaa ngi. lépp fépp laa dem. 3 mois de Kayar. règlement de compte yëpp ay leer. macha allah. yëpp day leer kay. macha allah. loolu des. victoire bi nag victoire béy bi la. dafa mel ni Niang bu Ndaw bi ñu gisoon ak léegi wute na Niang kan moo nekk sa ginnaaw. waaw samay kilifa samay mag ñoom dundu ñoom xam nga ñoom màjj ñoom nijaay ñoom loolu xam nga am na ñoo xamante ne du seen tur. waaw maa ngi leen di sant bu baax di leen nuyu bu baax a baax. macha allah. xam nga xale boo nekkee si yoon di daan rek suba téere bi la wuyu si xam nga mbooloo bi da ngay dem ba xam nga def loo xamante ni waroo ko def bàyyi sa yoon. waaye dañ maa bàyyi ma tënk fi ba dem. waaw ñëwaat. ñëwaat waxtaan defaraat lépp. d'accord benn question bu may tëjee rek bu ñu jógee foofu te walaay ñu ko coow li bari na. ginnaaw bi nga takkee soxna ba pare coow li na pour. Niang lan mooy problème bi. waaw sama jabar nag moom moom rek loolu rek gis naa la. ah. mais Tafa daa waroon bàyyi bu nga ko. kañ la ñuy dem kañ la ñuy dem Seydou. fan la Seydou kañ la. fan la. seetu kañ ngay kañ lim de miel bi kañ la. kilifa laa nga tudd ma booy lim de miel bi kañ la. ay lim dem. yow. loolu lim de miel. sa xel yi mi ngi si nekk États-Unis. wallaa wallaa ah xel yi mi ngi États-Unis. wallaa de. yaay dem wala mooy ñëw. Assane Fall Global Textile. mais yaay dem wala mooy ñëw ñaar. seet naa te nga ma bët bàyyi ma dem ma fenn maa ngi fii. Assane Fall Global Textile maa ngi koy nuyu bu baax a baax. boo yaakaar yi xam nga waaw ñu ñoom sax booy xam nga. ma fi yaay nekk fii géng-géng bi xam nga. waa Roubé xam nga waa weñ bi xam nga. banlieue 13 ba xam nga. waaw waa équipe A bi ñëpp maanaam marché bu bees maanaam géewaay bi bu commencé ba asak naa xam nga. kon ñu daam junior bi balañ bu ndaw xam nga. 54 ASC rek 54 ASC yëpp su ma limee damay juum quoi marché xam ñëpp maa ngi leen di nuyu. waa notaire di nuyu itam yaay ak jara bu baax. waaw di nuyu waa àdduna di sant ñëpp. di gërëm ñëpp. waaw l'émission bi neex nag équipe bu mag bi la sol. waaw Real Madrid. voilà. waaw yàlla si jàmm yàlla. mooy équipe bu mag bi. mooy équipe bu mag bi. moom xool na ko ba meer. xamoo ci dara da nga koo sol nii. aywa kontaan naa. am na yàlla nag quoi mais xamu fu affaire yi toll. bëgg naa ci yow. année blanche quoi. te waxu la États-Unis. waxu la dara. jërëjëf coupé. année blanche quoi. le retard